bëgg wayal àdduna mënu ma yóbbu ba ma fàttaleen mbaa ma leen di ginnaawal xarit mënu ma jaay I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards in the scammers, hitting no licks in the van. Legacies, family. Waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa mbokk YouTube yëpp ñu ngi leen di ziar di leen nuyu ñun waa Groupe Vision à travers Boy King Production moo xam ne mooy suñu channel bi ci la ñuy jàllale li ñu bëgg jàllale lépp di leen nuyu bu baax tey nag ñu amoon fi maanaam benn débat bu ndaw entre sama gars yi débat bi ñu ngi ko fas yéene jëmal ci like relationship xaritu ni nga waxatee góor ak jigéen ñu xool ñu laaj gars yi ba xam ndax xaritu góor ak jigéen am na tey loolu lañ leen fas yéene jàllale ci King Production di leen présenter sama gan yi ma am tey. sama gan yi kooku mooy soxna Sukay lañ koy wax am naa fi tamit sama gan gu ñuy wax Serigne Mbacke kan alal Cheikh Ibra lay joor maa ngi fi am ku ñuy wax Dame Niang ñu gën kaa xam ci ngóor kooku tamit mooy Serigne Saliou ñu gën kaa xam ci Takrak. waa gars yi ginnaaw comme ba ma leen présenté sama gan yi tedd yi tey ñu bëggoon a wax débat bi jëm ci xaritu góor ak jigéen sëñ Dame ginnaaw ba ma la nuyoo maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo. waaw Abdou Aziz ñoo ngi lay siyaar. waaw na ngeen defe gi tey. sant borom Tuubaa bu baax. waaw ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum mbokk YouTube. ñoo ngi leen di siyaar di baalu àq ñëpp di bëgg sunu fans yi xam nga di wax ñu jàppale ñu rek waaw ginnaaw yàlla moom yaakaar quoi suñ scène bi pour mu siiw ak yooyu di bëgg ñëpp nag waaw di wax ne xaritu góor ak jigéen Abdou Aziz. waaw. mbëggeel gu kii la rek làqu la. waaw avant tout sëñ Dame bala ñoo dugg ci xaritu góor a jigéen dama lay laaj ndax yow xaritu góor a jigéen am na wala amul. non am na ñu koy doxal am na ñuy doxal xaritu góor ak jigéen nan koy doxale mooy. ñoom danañ fexe ba saytaane du dugg seen biir. sa version bopp ngay waxee. non déglu rek. xam nga benn affaire dafa am. dama laa posé question nag may tontu dama ne la ndax yow sa jëmmi bopp. xaritu góor ak jigéen ndax am na wala amul. non am na ñu koy doxal am na ñu ko doxalut yaa ngi dégg. am na su ñoo xam ne danañ xaritoo dem ba sa biir ñoo am benn religion bi yaa ngi dégg. mbëggeel mooy dox seen diggante. kon ça veut dire que loolu du xaritoo. loolu du xaritoo. yaa ngi dégg. waaw ñeneen ñi tamit ñoo ngi gëm ne diw sama xarit la. ndax yow loolu daf laa mën sa arrivé ci sa live. man loolu mas na ma arrivé. koo xam ne live da ngeen a doonoon ay xaritoo ngeen dem ba mu yàgg ngeen génn. kon yow ça veut dire que kon mooy loolu xaritu góor ak jigéen amul. man du ma nëbbu loolu man dal na ma. waaw kon mooy ça veut dire que ni xaritu góor ak jigéen amul. man de gëwuma loolu moom xaritu góor ak jigéen moom. gëmoo ni daal ne exact na. mbëggeel gu làqu la. waaw kon ñu yam foofu nga pause ñu jàll ci sëñ Mbacke alalu Cheikh Ibra sëñ Mbacke ñoo ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar mbokk YouTube di ziar ñi nga xamante ni ñoom ñooy saraan Boy King Production bi di leen bëggee yéen ñëpp nag di leen ziare di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal ginnaaw loolu man di ma ci jëkk a participer mooy xaritu góor a jigéen bien sûr am na de ma part. waaw suñ Mbacke ñun nga ne xaritu góor ak jigéen am na ñoo bëggoon a nga leeral la ñu lan moo tax nga ne xaritu góor ak jigéen am na. waaw xam nga man version bi may waxee quoi mooy sama version. waxewuma koo xamante ni tey nekku fi wala keneen ak keneen man li ma dund laay wax. man am naa xarit bu jigéen. du benn du ñaar. koo xam ne laa yéen du ngeen nëbboo si dara. yeah of course. lépp yéen a ngi koy. ay du am naa ko am naa koo xamante ni tey lu ma dund. muy lu neex muy lu naqari. maa ngi koy partagé ak moom te jigéen la. kon daal yow gëm nga ni xaritu góor ak jigéen lu existe la. am na lu am la. waaw man de gëm naa ko parce que maa ngi koy dund. waaw kon ñu bàyyi soxna Sukay moom tamit mu nuyoo. bu jëree développé ñu développé lan moo tax waaw dinañ ci gën a développé incha allah soxna Sukay ñu bàyyi la nga nuyoo yow tamit. salaamaaleykum na ngeen def. maaleykum salaam. maa ngi leen nuyu di leen ziar. ok xaritoo am na muy góor muy jigéen xarit la man de gom naa ko ndax am naa ay xariti góor li ma am si xariti góor moo ëpp xariti jigéen. waaye fi ñu bari dee waxee ne mbëggeel bu laaxu laa ki kenn xamut ñaareel daf de nekk ni ñaari nit yi ñëw di buggante
daf dee nekk luy développé ci seen biir kon daal te yow commencement bi xaritoo lay commencé ci xaritoo lay commencé. waaw yow gëm nga soo xaritoo bunta la boo xam ne mun naa ubbi lu nekk xaritoo mun naa dem nekk mbokk kon yow gëm nga ni sa jëmmi bopp ni xaritoo góor ak jigéen lu am la. am na lu am la ah kon ñu jàll ci suñ geneen gan gi muy Takraak ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo yow tamit. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar. waaw di la wax nga nuyoo di waxaale ci thème bi ndax xaritu góor ak jigéen am na. waaw moo leen nuyoo ziar leen pour man xaritoo góor ak jigéen amul li tax ma ne amul mooy xaritoo góor ak jigéen foo ko gis fu ne fekk na ku góor ki am lu mu bëgg si ku jigéen ki munu koo am te peut-être que am na nu mu koy yoon bu mu koy jaare man na ko am muy xarit ndax xaritoo góor ak jigéen en général waa soo xoolee fekk na ku góor ki di bëgg a yéeg wala mu yéeg ba wàcc après ñu xaritoo. kon yow ndax loolu yow mës daf laa mës a dal. waaw dal na ma. ndax man jigéen su ma la nobee su ma la bëggee su ma tawee tëb mosu ñoo gisante man ak yow te xale bi neex na ma jigéen ñi koo ci gis bëgg ko di ko doxaan lu mu lay wax njëkk danaa la yow foo ma xamee mosoo maa gis loolu lañ lay wax léegi nag yow boobu waa looy wax doo am loo wax mais boo xoolee tey nga fexe ba dugganteeg moom xaritoog moom ba demee ba ci biir ba ngeen miinante man nga ko doxaan bu boobaa du na la yow mii xamoo ma. kon daal yaa ngi may doog a gis la première fois. da ngaa gëm ni xaritu góor ak jigéen kon amul loolu nga gëm yow. waaw man li ma gëm mooy xaritoo góor ak jigéen amul loolu daal laa gëm. sëñ Dame mu mel ni dégg nga loolu kon yow loolu lan nga ci sànni say kàddu. mais li mu wax moom dëgg la. man dama see am ay firnde yoo xam ne man dama ko yàgg gis quoi. waaw mais nag damaa bëgg sama émission bi ngeen xaw kaa kii mu yëngal. mais bëgguma ngeen nekk fi di raayante kenn ku nekk naan lii laay. nañu waxaale réalité bi li am. li mu wax nii. lu wér la su koy mi li mu wax nii man gëwuma loolu quoi man gëwuma loolu man personnellement man gëwuma loolu suñu bàkk ñu wax man gëwuma loolu. waaw da nga ko war a gëm xam nga da nga war a ko gëm. non gëwuma loolu man gëwuma loolu ñoo xam ne dañoo faiblesse. pour te dire. xam nga dama pas benn affaire dafa am. waaw gis nga góor ak jigéen. ñu wut di wéet en même temps ñuy déggante lu bari. yaa ngi dégg. nit ki tey saa booy déggantee moom lu bari. moo indi bëggeel gi. kon ñu déglu suñu bàyyi. non non dama lay dagg parce que la moo tax. dafa am góor ñoo xam dañoo faible. non man sama version laay waxee quoi sama version laay waxee man am naa xarit bu jigéen. waaw am naa xarit bu jigéen boo xam ne tey jii lu mu dund lu neex ak lu naqari dama koy wax. te sekkuñu amul a man ak moom te xalaatuma sekk ak moom amul quoi am naa ko lu am la. maanaam mais yow kenn ku ne xam nga yow sa version ngay waxee quoi parce que tey jii yow man tey jii su ma demee ba am ba intéressé wu ci nit du ma ko laal affaire xaritoo damay ñëw carrément tegal ko li nga xamante ni mooy li ma bëgg ci moom. waaw mooy. xam nga mais ba tey loolu ñaari débat yu bokkul. mais boobaa du tax nga am ko mais loolu bu boobaa du tax nga am ko. apparemment yéen da ngeen di teg ñaari débat yu bokkul quoi affaire xaritoo ak affaire relation. bokkul xam nga góor a jigéen lañ indi ba pare. ak xaritoo presque benn bi la rek. non bokkul benn bi la rek. non non benn bi la bu fekkee noonu nga ko gisee. ndax tey di nga ma wax la tey su koy mii tey maa ngi moom bu dee déggante chaque jour wala ñuy wéet chaque jour gis nga xoolal dafa am loo xam ne na yanu maanaa doomu aadama góor rek nga mën a doon. waaw kon yaa ngi dégg. kon man mën naa ne du ma góor. parce que su dee anytime dañuy dégg anytime dañuy wéel mën a moom. gis nga xoolal non. ak kuréel moom sax. non. xam nga yéen ñaar ñi saa boo leen di wéet dafa am loo xam ne dafa wóorul ci góor ak jigéen. yee comprendre naa xam naa ne ko parce que am na loo xam ne suñu borom moo ñu ko bindee mais comme par exemple fi ngeen waxee ne xaritu góor ak jigéen man d'accord naa yow nga taxawee sa version ne yow de la part personnelle. man dama leen gis ay mbëggeel ba tàyyi. waaw pardon la xam nga kenn ku nekk sa version ngay waxee comme yow am nga droit taxaw daan ne yow amoo xarit bu jigéen parce que gëmoo xaritu góor ak jigéen mais bul généraliser ne xaritu góor ak jigéen amul parce que man mi doxee yow am naa ko. man yi ma si gis yëpp nag man personnellement yi ma si gis yëpp. dama accepté naa say kàddu mais man d'accord ma pour nga taxaw ne nangam gi amul mais nangam gi man awma ko. man sa xarit boobu ngay wax noonu. xamaguma ko. may leen ma tuuti xamaguma tamit lan ngeen seet yéen ñaar moo tax fi mu toll nii mënu ma defale ko waaye yi nga xam ne ñoo jàll sama ginnaaw dama gis nga amut. may ma tuuti soxna su koy yow tamit ci débat bi nga bokk ñu bàyyi la nga développé tuuti. ok ku nekk ak perspective am at the end of the day xaritoo dafa mel ni kii bunta boo ubbi man li ma am si xarit bu góor moo ëpp li ma am si xarit bu jigéen yéen ñëpp xam ngeen loolu. non yow yàlla di soo boppam moo la jagleel góor ñi. waaw daa may ma pare. mais maanaam ñun fi ñuy waxee dëggantaan. ok fi may waxee.
xaritoo dafa nekk loo xam ne mbëggeel dafa nekk loo xam ne tamit xamante moo koy indi te ñaareel nit ñi soo gisee ñiy buggante dañoo xamante nekk xaritoo mooy basically friendship te friendship mën naa nekk am nga xarit yoo xam ne góor lañ te depuis biñ nekkee xaleel yéen a ngi ànd dem école yéen a ngi jànga ngeen mag ñu mel ni sa brothers ñii am ay doom tuddee la ko ñii def la njëkkee loolu xaritoo la te loolu yéen kenn ku nekk am ngeen loolu am nga sa jigéen boo xam ne bokku leen benn deret mais friends ngeen soo suñ ne xaritoo amut diggante góor ak jigéen loolu duma ko gëm parce que yow ni yow jigéen boo àndal danga ko bëgg xanaa yow jigéen boo àndal danga ko bëgg a daal lu tax ma yow li tax waaw léegi nag du question loolu soxna su koy li tax maanaam débat bi li ma ko fi ma posé question bi daa mel ne déglu leen ko waaw parce que xam nga fan laay waxee tey maag daam ni ñu doonee góor ak góor nga xam ne tey buñ toogee amuñ nëbboo suñu biir yow sa suuf dañuy dégg ne waaw loo xam ne dama déglu dama déglu ba pare man maag loo xam ne amuñ nëbboo suñu biir amuñ nëbboo suñu biir loo xam ne tey loo xam ne lépp lu ma def man d'accord ma si loolu de Serigne yow Serigne Gane li muy dund waxuloo ko tàkk may ma Serigne Gane dama ko wax demuma ci dara yow li ngay dund da ko ko wax waaw exactly foofu laa jëmoon comme ça tey madame tey nga xam ne ay góor a góor la tey daam lu mën a def waaye bu suñ baam Serigne Gane li muy dund waxoo ko sukay mi sukay mi li muy dund waxuloo ko wuy leen waa déglu leen ma ngeen bëgg a neexal waa rek mais man d'accord naa leen non pardon moo la d'accord naa leen déglu leen ma fii man maa ko moom man maay diriger da ngeen may déglu ku ma jox kàddu nga wax man maa moom man maay diriger da ngeen may déglu ok fi tàkk-tàkk di waxee man foofu laa posé ko nga xam ne tey maag daam nga xam ne ay góor lañu amul nëbboo yow su koy nga toog ak sa moroom jigéen nga xam ne yéen ñaari jigéen ngeen amuleen nëbboo ci biir maanaam ndax loolu maanaam relation boobu noonu am ci diggante jigéen ak jigéen ak góor ak góor noonu ñuy connecté woo ndax am na ci diggante góor ak jigéen amul foofu moo tax waaw xaar ma tontu la man personnally suma own version man ma tontu la man suma xarit bu jigéen du ma lay wax ne amut nëbboo suma diggante moom lu nekk dinañ ko partager lu nekk dinañ ko wax jege ñu ma sax te maa moom duñuy wax chaque jour te maa moom duñuy wax chaque semaine maa moom duñuy wax chaque 2 semaines ay every month la ou every other month si la ñuy wax suñ jéggante bariwut soriwut te kooku dinaa ne mooy suma xarit yu biir xol te muy jigéen mais ñi may àndal everyday yéen a ngi fi suma life gis ngeen ma man góor ñi lay àndal. ànd ak xarit bokkul. is different. non understand naa loolu. waaye lu ma miin am naa ay xarit yu góor yoo xam ne maak ñoom depuis du tey sax de démba la woon dañ grow up together te mënuma leen a ooye anything apart from xarit ndaxte du suñ mais sax yow sa xarit yu góor yooyu nga wax ndax est-ce que ñoom lépp luñ def ci seen life ñu ngi la koy tegal. dañ may wax lu nekk basically. and they share a lot of things. xaritoo sax kay ma wax la. nit sax mën ngaa si xam moom mbëggeel te fekka nekkuloo di ko wax everything te boromam sama waxut la everything. ñaareel li ngay mën a wax sa xarit sax doo ko mën a wax ki ngay génnal. te man dégg nga fi may comprendre yow mën nga maa wax dara waaye sañoo ko wax sa girlfriend. non man sama girlfriend dama koy wax lépp man moo mën a. waaw loolu yow la. waaw loolu yow la mais yi ñenn ñi ay feelings la yoo xam ne xëy na mu si sa bopp bi leeragu la bi nga ko waxtaan ak nit mun naa fee toog waxtaan fee sëriñ dara fekka ni munuma ko wax suma partner parce que leeragul suma biir boppam oo xëy na bu ma ko waxee gis-gisam ak ni mu ko fiilee si xolam munuma ko koo wax nekku ne dama koy nuba aw nekku ne dafa nekk something serious waaye mun naa ko wax ak moom ñu kaf si reesi loolu is not a big deal and also góor ñi li daam wax d'accord naa ci si benn cas mooy kenn dofut ku nekk am xam nga li la ekkati mais comme man ak yéen ñii am na lu ñu boole xaritoo dugga ci mu développé nekk comme mbokk ok waaye góor boo xam ne xam nga ne kii dama ko bugga waaye jaar si xaritoo rek mooy tax ma mun koo am wala mun a jot si moom li taakaraak wax tamit am na sens parce que mooy ne jigéen gis ka rek dama la bugga dafa naa ne yow danga dof danga ma xam foo ma xamee ak yooyu exactement so loolu stratégie la
te jigéen bu doful di nga xam ne kii du suma xarit day xaritlu ñu ne nekku ne xamuñ loolu nekkut si góor rek de am na si góor am si jigéen nga gis jigéen bu la bugga jigéen bu la bugga mu ñëw ne la ne yow danga maa nee dama la jàpp frère ak yu kenn xamut miinut ne dafa bugga nekk sa xarit daf la naw boo leen demee ci biir dina feeñ moo tax ma ne la ku nekk xam nga li la ekkati waaye xarit am na te xarit bu góor am na bu jigéen am na déglu ma sama version neel nangam gi man d'accord naa yow nga taxaw ne amoo nangam mais nangam amul général bu ko wax parce que benn man gis naa fi koo xam li ngeen wax ni gis naa ko fu mu am mais man dalaguma bokk moo tax ma jàpp ni am naa ko gis naa koo xam ne avant muy dugg ci muy yow muy kii bu la neexee sax ma ne yow avant ngay xamante avant ngay nekk ni seen relation amitié nga njëkkee waaw nga dugg ak moom ba ci yàgg nga arrêté amitié bi daa dugg ak moom ci lan relation nekk nga ak nit ba ci yàgg nga dem ba seen relation nekkatu nga créer amitié nga créer amitié boo xamante ni comme benn genre xaritoo bu dëgër la gis foofu nga gisee parce que loolu dafa la dalati la. man ñi ma am ñëpp ñi ma am ñëpp xaritoo góor ak jigéen yi nga gis yëpp li si ëpp dañuy génn ba jeex ba mu des ma ñu continuer xarit bi ma ci am mais man ku may génnal ku ma par exemple ku ma doxaan nga bañ du ma xaritoo yow man waaw man voilà man la bi ma ci am man bi ma ci am man ñi ma am ñëpp man ñi ma am ñëpp ñii samay mag lan ñii rakk laa leen jàppe man sama relation ak jigéen ñii rakk laa leen jàppe ñii mag waaw léegi sa mag mënut a nekk sa xarit wala sa mag di doon jigéen non xam nga mag dafa mais loolu beneen affaire la loolu moom beneen affaire la mais loolu sam jigéen xam nga mais loolu beneen affaire la sa xarit moo jafe kooku dafa bokk ci yow sa mag ci yow la bokk kooku moom mais mais ku bokkul ci yow laa wax mën nga am sa mag wala sa mu doon sa xarit mais xam nga waaw loolu mën naa ne mais sa mag loolu si yow la bokk munoo force sa xarit lay doon munoo ko bañ si yow la bokk sa mag la yéen a bokk ndey baay mais keneen koo xam si bokku leen ndey baay kooku moom loolu moom munoo ay du man am naa xarit bu jigéen man li ma la wax dama par personne dama am xarit bu jigéen man waaw man maa gëmul loolu man waaye bu la neexee loolu say version la yow nga ne amoo ko xarit góor ak jigéen waaw comme sama gars yi waa Abdoul Aziz waaw ma yokk ci dara sa mag bu jigéen bi nga waxee ne danga dëkk ak moom amoo benn choice foog nga nekk ak moom xarit mun nga am dëkkandoor bu jigéen mun ngaa bokk ak nit kër fekk bokk leen benn deret mais yéen a bokk ak kër yaa mu nekk sa xarit mun ngaa bokk ak nit koñ fekk buggantewu leen waaye mu nekk sa xarit mu nekk sa waay nga mun a doxala moom doxalin boo xam ne munoo ko seex ak sa waa kër sax parce que da ngeen a jubóo yàlla moo ko lay def yow man jàppee ma la xarit ak man laa la jàppee jàppee ma la xarit man xam nga turu xarit moom daa yomb mais turu xarit mooy comme loo xam ne sii nii loo xam ne sii nii doo ko nëbbal ngay xarit mais xarit mën naa génne fu nekk lépp ngeen di waxtaan mais koo xamante ni rek taxul nekk xarit mën naa laa xam nga xam ma di seq jàmm di nuyoonte di kaf di lee te doo nekk sama xarit loolu mën na nekk xarit mën na génne ci nga gérer ak nit ba pare ngeen xaritoo ak nga avant nga gérer ak nit ki ngeen xaritoo ngeen gérer pare after affaire bi jàll ngeen continuer seen xaritoo waaw lu ma wax mooy da ngay yëg ba wàcc wala ngay wàcc rek da ngay yëg mais lu ko jiitu xarit gi da ngaa yëg ba wàcc xaritoo moom da ngaa yëg ba wàcc xaritoo moom wala posé sëñ Mbacke tontu ko sa bopp am laay yow nga ne xaritu sa xarit boobu ndax da ngeen mës a seq relationship wala mosoo leen ko seq li may wax mosuma seq ak moom relation mais kër laay du ngeen toog ba mu yàgg moom du ma wax moom sax mais yow amoo dara looy fiil ci moom ci lu wàllu sama bopp de musuma toog man sama xel sax di xalaat ne kii war naa mën a nekk ak moom pour ñu gérer wala lii wala laa man boobu du ma toog sax xamante ne comme question boobu laay posé du ma posé xaw ma nag ba xam moom ci moom quoi xarit góor ak jigéen am na like sa xarit boobu ngay wax góor la wala sa xarit yooyu ngay wax ay góor lañ amul kenn koo xam ne like di nga toog di ci fiil mbëggeel ci moom wala am naa xarit yoo xam ne dañoo am jabar ñu am seen famille ñu am seen doom ñu ngi xam ci seen biir kër yi ma see ak ñoom jaama ju bare ñuy share a lot of things confidential things yoo xam ne man mun naa leen a suma soxla ñu wax ma seen soxla ñu wax ma seen secret ma wax leen suma secret suma xel musut a daj ni dama war a am ak ñoom relationship te relationship tamit musut a dal ci seen xel parce que xam naa ne loolu bokk ci seen agenda te nëbboowuñ dara nag ci kaw suuf anything loo xam ne mun nañ koo waxtaan comfortably dañ koy waxtaan so loolu moom
xaritoo góor ak jigéen am na man am na ay xaritu góor yéen ñii nekk fii yëpp su may xarit ngeen noguma leen sama gars yi may leen ba léegi ñu ngi seet jàmm ni kam mais ndax man yow li may dund la Ousmane la koy wax li nga dund lépp ci sa yaram moo koy wax mais loolu kay mooy xarit kay da ngeen di wax ngeen di dund lépp xarit du ngeen nëbboo dara lépp ngeen di wax maguma la yow soxna su kay déglu leen mu mel ni ki sama technicien mi ngi may signalé ne ma waxtu wi jeex na like liñ jotoon a am ci temps bëriwul kon dañ leen di bàyyi rek ngeen tëj ci lu gàtt ku nekk 30 seconds rek ngeen tëj lu gàtt like ñu tëj émission bi sëñ Takrak looy tëjee yow. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziaraat ñëpp comme ni ma ko defoon ci commencement bi. waaw di sant sama bopp nag xam nga artiste moom il faut muy sant boppam tamit dëgg neexut waaw bu loolu jàllee tamit man li ma wax mooy xaritoo góor ak jigéen amul xam nga peut-être que nag loolu sama gis-gis la woon xam nga bu fekkente ne émission bi am na dara lu mu si wax lu dul yoon maa ngi jégalu asalaam. waaw Abdou si ñoo lay sant bu baax si émission bi di wax ne am na solo waaw di sant suñu borom nag bu baax a baax di ñaanal suñuy waajur rek yàgg fi loolu te wér di wax sunu président Boy King moom di ko ñaanal xam nga di wax gars yi da leen partager sunu site bi King Production bi na yaatuwaay gars yi di sant sunu kii yëpp nag sunu xarit yëpp ñi ñuy bëggee ñëpp baax na jërëjëf ñëpp ñu ngi lay bëggee ñu bàyyi suñu Mbàkke mu tëj ci 30 secondes rek ndax temps bi li ci des bëreetul. waaw alhamdulilah sant yàlla julli ci yoon bi sant Sëñ Bamba sant tamit Cheikh Ibra bu baax a baax di kontaan ci émission bi di wax ni comme ginnaaw demee ni nii xëy na ku nekk sa version bopp nga indi quoi ku nekk li ngay dund moom nga wax keneen ku nekk li ngay dund moo lay arrangé di wax nag gars yi moom di sant équipe technique bi yëpp quoi King Production bi bàyyiwuñ kenn ñi nga xam ne ñoo nekk light bi Boy Light Man xam nga sëñ caméraman bàyyiwuñ kenn daal di wax gars yi daal affaire bi daal ku bëgg a xam lépp lan la s'appelle King Production peace and love guys soxna su kay maa ngi laa gërëm di leen sant di gërëm bi aussi ma de gëm naa ne xaritoo am na muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw xaritoo dafa nekk loo xam ne mun naa dox diggante anybody mun nga am fukki doom xaritoo cee kenn bàyyi ña ca des xaritoo xëj na fu ne loolu dëgg la kon mu mel ne sama gars yi loolu tey moom ngeen amoon ci seen émission mu doon daw ci seen site am Boy King Production di leen wax ni ñoo ngi ñëwaat ak ci yeneen émission ak yeneen façon di sant suñu caméraman Cheikh Maram Sarr ñu gën kaa xam ci Boy King ak sant suñu technicien yëpp gars yi nga xam ne ñoo ñuy yoral lumière beeg son beeg ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di wax ni gars yi ñu abonné ci Boy King Production like di subscribe vidéo yi bu ñu bëggee di seetaan lépp loo xam ne rek moo ngi daw ci fii nii ci Madison Wisconsin di leen wax ni dégg daje léegi tey rek ak yeneen émission yu bees tey seen émission bi ñu ngi ñëwoon tey ci entre diggante xaritoo góor ak jigéen di leen wax ne am nañ fi yeneen débat yu gën a waaw yu gën a bëri dinañ ci gën a ñëw yaatal di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf may doomu nday baama du jot laa bëgg a wayal man sumay xarit samay doomu nday Abdou Sylla laa bëgg a jiinu yu dondoo yorondoo magendoo daa mooy njaay jaata sumay xarit sumay doomu nday ñama daan fa walla bëgg wayaloo